tu as fautif, tu as fait une grande erreur. Lan du ngeen ma bàyyi man jomb naa toog fi di wax lu ma amul man lépp lu may wax xam nga nee naa leen PMG dafuma jinne jàpp ma jëkkëram defu ko dara chapeau jëkkëram bëgg ko la def am ci moom yërmande jële ko ci ay moroomam teral ko moo réew ba tas sëyam di songaate ay xeex amul éducation dafa réew elle est très impolie lii man mii maa ko wax te man la engagé connexion bi lan la li may wax da ngeen koo déggul princesse Ndiaye nit dangay mature nit boo toogee ci sëy dangay def patt ak organisé man de gàtt sëy naa 8 ans xawma 7 ans te wax dëgg yàlla ak yonent bi li tax ma dem loolu man la engagé est-ce que yaa ngi dégg mais bu dee muñ def naa ko sëyuma nag peut-être waruma mën a conseiller kenn ci sëy ankay war naa mën a conseiller nit ci sëy yow déjà rek yow xewu bërki démboo njaay bi rek artiste yépp nga toroxal sa fase bi géwél yu bari dañ la ko yéene man gis naa ay géwél yoo xam ne ñu ngi jubilé am na ci géwél yoo xam ne ñu ngi jubilé pourtant coppati sa xarit la woon danga daan dem këram daan ko toggal ak yépp pourtant coppati danga daan dem këram sa xarit la woon danga fa daan dem daan ko toggal ak yépp keroog bi nga ko gisee ci xew mi dangaa mel ni ku ko xamul ñoom njoleeg maam baasim ñoom ñépp danga leen a toroxal ba ñu ne tot géwél yépp nga toroxal ci xew mi ku la jub si may ma lu ma la may dañ ma tudde sama jëkkër lañ tuddee doom sama jëkkër taluma la luy loolu nit dangay régler géwél yi seen làmmiñ lañ yor géwél boo ko gisee danga koy teral boo ko mënta teral nga ne ko maa ngi ñëw jeexal naa xaaral ma dem ñëw mais sa comportement ci xew mi moom la géwél yépp di wax géwél yépp nga toroxal ay njoleek maam baasi mag ñoom mbaaco njaay ñépp nga toroxal mel ni ku leen gisul ñoom pendoo gise ñi nga xamul ñépp dippi nga sëy ba tey danga bew danga mel ni ku leen xamut ñépp te pourtant kër mbaaco nga daan nekk daan ko toggal ak yépp keroog ba nga ko gisee ci xew ma dangaa mel ni ku ko xamul ni nga ko rombe romb nit ñi teel a bew ba ñépp di ko wax géwél yépp di ko wax géwél yépp di la móolu moytul ma géwél gu la móolu géwél meeru géwél bu la nee sa bokkul ma la barki Seydina Muhammad boo yeboo na nga tiit géwél bu la móoloo looloo gën a bon bu la géwél mës a jéppi ci àdduna parce que géwél culture la boo xam ne boo amee loo ko may ko soo amul loo ko may naxanteel ak moom ne ko may ma tuuti ma ñëw chéri maa ngi ñëw même li nga yor bu jeexee nee ko xolal yaay sama géwél may ma maa ngi ñëw yow xaaral ma dem retiré ñëw jox la kaf ree bu xew mi paasee nga woo ko téléphone nga yëkkati li nga am nga may ko ne ko am parce que yàlla dañoo boole ak géwél yi ku nekk am nga sa géwélu judd yow géwél yoo xam ne dangaa ñëw fekk leen ca kër ga géwél yoo xam ne yàgg nañoo ak famille bi géwél dañ laa def table réunion lañ la def géwél yi barki Seydina Muhammad géwél dañ la doon muulu ay mën sa bokkul ma ne mais rafetul mais sa jëkkër buy maye bul téye loxoom sa jëkkër di leen may ngay téye loxoom naan ko ba ñépp di ko gis nii ci caméra bi ñépp a gis loolu kon yow tam doo yoroo tam ci pël yi nga nag nañ waxante dëgg jànk nag ñooy wax kenn iñaanew la mais la vérité ça fait mal dëgg bu jotee dañ koy wax yow yaa nekkul ci dëgg dañ waxante dëgg yaa nekkul ci dëgg bu xew amee loo xam ne du chaque jour loo xam ne benn fan la ci at mi say nawle nekk fa sa jëkkër nangu laa jox xaalis bi mayel ba mu neex sagal sa bopp bu sa jëkkër jeexalee sax ubbil sa poset ne ko am yow lañ tudde bis bi génne li nga yor yépp ne ko am bee bam ne la naam nga ne ko mayel ñépp parce que suñu xol dafa sedd génneel yow yaa waroon a génne li nga am sa jëkkër jeexal nga jox ko waaye waroo woon a téye loxoom nga téye loxoom bañ koy caméra
regarde bi c'est mélangé ngay xool nit ñi di leen xeelu ngay def yoo xam ne ba ñëpp gis ko léegi tey mu ñëw ngeen ne kenn du ko wax parce que ku victimisé wu même bu nekkee tam suñu moroomu jigéen tam bu su fekkee deful tamit lu dul yoon dañ koy wax de man de li ma gis rek man laa wax kenn moomu ma man duma naafiq duma fen duma hypocrisie keneen tam ku gis leneen ak leneen bu la neexee am nga droit nga wax loolu mais man li ma gis laa gis non du loolu suñu moroomu jigéen la mais tam suñu moroomu jigéen bii paa suñu moroomu jigéen moom moo nekkul ci dëgg nag nañ waxante dëgg parce que jëkkër ju baax yombul xale yi am jëkkër ju baax yépp ñu ngi toog di sëy Soumboulou moo la gënoon nekk star ba mu gisee jëkkër dafa dem toog di sëy léegi gis nga yu bari nekkatu ci dëddu àdduna carrément toog muuru sëyam jàpp ñàmbura xale yaa ngi sëy normal parce que fii boo xasee ba dugg ci kenn ku la comprendre te yàgg nga ak moom barki Seydina Mohamed mën nga rek nga rester ak moom parce que foo demaat dangay recommencer waat à zéro te peut-être ki nga jot a yàggal tuuti peut-être ni mu lay comprendre ak miineel gi nga miinee te teeg moom tey ci keneen koo demee est-ce que di nga ko miinewaat noonu man su ma xasee ba am relation nii ma xaw a miin nit ku nii bu relation bi jeexee damay tàyyal a wutaat beneen relation parce que liggéey bu metti la ni ngay def ba miinaat nit ki ni ngay def ba seen lépp ànd ni ngay def ba parce que loolu dafa laaj liggéey des fois dangay tàyyal du ko jar danga naan naa toog wutiwuma loolu parce que dangay recommencer waat à zéro kañ waxante dëgg koo génnal 8 ans góor bu la dóorut saagawu la réew yàqut góor mais góor bu la iñaanewut te nangu laa jox tabe rek baax na góor bu amee sa yërmande baax na ba pare góor goo xam ne dalay xeexle jëkkër joo xam ne dalay sotle yow ku xool ci xew mi xam ne sa jëkkër sotkat la boo defee analyse dangay xam ne mooy genre sa yow maanaam sa jëkkër dama koo bëgg a tënk comme jëkkëru lawbe noonu lay def lawbe day sotal jabaram jabaram bu amee xew da koy changer chambre à coucher jëndalaat ko or bu bees xoole vidéo yi ci lawbe lañ ko gisee lawbe lu mu sol du ko solaat bu dee or du ko takkaat bu dee xew or ba sax mën na koo takkaat waaye du ko takk ci ñaari xew wala mu changer ko defaat beneen parure parce que góoru lawbe dafa mën a yor jigéen góoru lawbe day xeexle jabaram day bokk ca solu ba bokk ca tubaarikàlla xeesal ba bokk ca chambre à coucher bokk ca lépp bokk ca or ba est-ce que yaa ngi may dégg te boo xoolee ci Papa Na J'adore nga xam ne ñoom dañoo mën a yor jigéen nag boo xoolee nga xam ne ñii li ñu yor iñaanewuñu ci seen jabar yi ñu nekkal parce que seen jabar yi tubaarikàlla foo leen xoolaat leen macha allah sama cat ak sama catu moroom bu ñu reewee bu ñu gulaalewul yépp en tout cas daal seen jabar yi mën nañoo yor jabar réew nag moom yàqul góor mais mën nañoo yor jabar ku ñu fëgg sa bunt nag moom nga wuyu leen normal parce que salaamaaleykum ñu yóbbu la nga ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu la Màkka te Màkka moom ku la fa yóbbu kooku mënatoo koo fay nga doon xale bu ndaw ñu yóbbu la nga dem umra dem Màkka yóbbu la Turki tubaarikàlla nga lekk kebab boo paree ñu jàll ak yow Chine nga jënd say bagaas bu seen yaram tàngee ñu jàll ak yow Dubaay loolu ban góor la koy defal nag ci jamono ji góor sax am na ko defu ko góor am na génnewul jabaram yóbbu ko voyage kaa leen waxante dëgg xaalis du sëy on a compris mais tamit nag wax dëgg yàlla ki la takk ba pare jëkkëram bu ko neexoon mën naa dem moom kese mais nag ki la yóbbaale ne la kaay tam nga profitoo tam nag ci sa vie un petit peu kooku jàmbaar la parce que góor a ngi fi di voyage di dem di ñëw di bàyyi jabaram kon Baye Ndiaye chapeau lañ koy wax góor la jëkkëru njëkkante la vraiment chapeau lañ lay wax Baye Ndiaye man de chapeau laa lay wax akay
jigéen day soutenir moroomu jigéenam ci ay naxa-naxa man allemande laa man joobew ma noonu nur Wahrheit man mustu imas Wahrheit dëgg dafa am solo yaa ngi dégg nañ waxante dëgg ñun ñépp ay jigéen lañ suñu moroomu jigéen bu nekkee ci yoon dañ koy soutenir waaye nag suñu moroomu jigéen tam bu amee tam sëy bu baax am tam jëkkër ju baax dañ koy encourager yokk jëkkëram ay kër waa ñu ngi leen di ñaanal nag yàlla boolewaat diggante bi mu dem jëli jabaram comprendre ko te xam ne xelu xale la yor ni tubaarikàlla jekkaay bi toll ak masha Allah ak ni jëmm ji toll peut-être xel mi tolluwut noonu waaw kay man nag sama avis laa wax te li ma wax man la engagé te li ma gis moom laa wax yàgg naa fee soutenir jigéen waaw yàgg naa soutenir jigéen mais nag dénigré wu ma ko jëkkër ju baax la am sëy bu baax la am na bañ a fooye sëyam bii encouragé leen ko mu dem toog ci sëyam bee uuf njabootam déggal uuf jëkkëram te muñ tëdd non ba ay buñ ko jëlaatee dina régler lan moo tax du régler laa ilaaha illallah lan yow man xanaa xamoo boo njëkkee dem nii man am na yoo xam ne sa xaaral ma noppi bu ñëwaatee parce que des fois di nga nekk ak góor te doo xam yan loxo la tëyee mais il suffit que nga génn ci ay loxoom nga doog a xam valeur am des fois yii sax du mën a ñàkk ci diggante parce que des fois nga nekk ak nit te doo xam valeur am des fois yii da ciy baax léegi bu ñëwee après dangay xam valeuru nit ki parce que nit ki booy nekk ak moom doo xam valeur am léegi nag dina am yoo xam ne bu ko suñu borom dogalee léegi nag bu jàmm ñëwaatee dangay moytuwaat erreur boobu erreur des fois du ñàkk ci sëy parce que am na erreur yoo xam ne day tax dangay defaraat sa toogaay du Pape Matar Sarr de génne turu Pape Matar Sarr bi Pape Matar Gueye laay wax bu kenn tëdd samay wax waa kay PMG waa benn problème Medina la dëkk du Pape Matar Sarr waa jëkkër ju baax la am jëkkër ju ko sagal ci ay kanamu noonam jëkkër joo xamante ne mu ngi mel ni rek tey nga am ay trahison yu bari ñu fekk la nga jooy ba sonn góor gu baax jóge fee ñëw teral la taq la kooku danga koo war a jàppale kooku bu la defee yow sax yow dangaa war a muñ parce que ku ne xam na ne góor comme xale bu ndaw góor comme xale am na góor ñoo xam boo leen jayee rek yow yaa leen moom parce que góor bu fekkee mettiwul mën nga négocier ak moom parce que wax ñaar a koy def nit sax bu lay indil ay wax nii sax boo nee ko waaw xanaa kooku du la fekk fi nga toog wax ñaari nit ñoom ñooy sekk wax waaw wax bu amee rek ñaar la sëy neexul booy gis buñ lay muur naan la demal nga muñ pour nga muñ moom moo tax mais dangay muñ mais mënoo sëy ngay sëy ak nit foo ko fekk song ko di ko song ci ay digg xaritam di songoo ay xeex di dem ba Màkka di fa songoo ay xeex ak Chine ak fu nekk ngay songoo ay xeex yooyu noonu day tax ku góor ki ragal la nit ki mën ngaa am sa problème lijjanti kook nit ki te bal du tàq fetal du jóg waaw mu ngi noonu tey nag gis naa tey yëf yi tey daawal bëtiku bërki démb ci ku jigéen ki la woon tey ma xëy ngeen rëkk ci bàyyi pour nag affaire Adamo bi dama leen di wax ne leen man loolu dama ciy joxe sama version parce que ni leen Adamo waxee million dugg na tegal leen vocal yéen loolu yéen yombul yéen ci yéen torop ak Adamo loolu yéen xawoo leen cee tiit nii tuuti xawoo leen cee xaw a ragal tuuti